أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي المنن والفضل والجود والكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yu tedd yi fi teew ci njiitu ak njiitalu ak ndigalu ak ndénkaane Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général de Tidiane di sama kilifa maag ñi ma ko bokkal fi yëpp ci mbokk yu tedd yi di suñu sëriñ ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak mboolem kilifay lislaam bi ak mboolem kilifa yi ñu am ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna ak wàllu aada. ci ndigalam mu yóbbaale rakkam yu tedd yi ak mbokkam yu tedd yi nga xam ni ay doomu baayam lañu, ay doomu ndeyam lañu, ay doomu bàjjenam lañu. mu bokk ak ñoom responsabilité bi ci li seen maam Cheikh El Hadji Malick ak maam yu baax yi mu àndaloon bàyyi gannaaw. génération di ko donnante te ñaanuñu benn yoon kenn di ca mujje pusa mu réer. dañu ñaan muy continuer di sax ànd ak ndam, ànd ak sakk ak teraanga, ndax yàlla da koy laaj ëllëg ku ci nekk ci ñi yàllay teg ndono loolu ci seen loxo. ña ca jiitu di Cheikhul Hadji Malick Sy ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Maodo. boobu ba léegi yéen a ngi dégg muy wax ni waxul ni sax sëriñ Babacar magam la waaye sëriñam la, ndax moo ko yar ci loxoom la gimmee ca kër baay alxaaji Cheikh Ndiaye maa béy ca njéeneen ca Dakar ak feneen fudul foofu ci Tiwaawoon ak feneen. mook papa Muntaga Taal sëtu pap Cerno Seydou Nooru Taal ñu ànd ak Bachiru Ndiaye bu pap alxaaji Cheikh Ndiaye maa béy ak ñeneen. bokk na ci ñi nekk ci keppaaru xalifa bi gannaaw sëriñ Cheikh alxaaji Malick Sy Abdoul Aziz, sama mag, sama kilifa, sama sëriñ Babacar Abdoul Aziz di suñu soppe ñun ñëpp. amidul mahad al mubarak bi zawiyati Cheikh El Hadji Malick, muy doyen wu institut islamique bi nga xam ni moo nekk ci zawiya Maam El Hadji Malick. te institut Maam El Hadji Malick bi fi am moo jur institut yi nekk fii yëpp ci biir dëkk bi ak yeneen yu nekkul ci dëkk bi nekk feneen ci Sénégal ci lu bare bare. sëñ Babacar Mansour mi ñu yónni daf ñu boole ak sama mbokk yi nga xam ni kenn ngi nii ci sama wet di rakkam di njabootam comme ni ñu ko doone ñun ñëpp, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Abdoul Aziz, son excellence ambassadeur u Sénégal woon ci réew yu bari ci réewu arab yi. Arabie Saoudite la mujj nekk ambassadeur ba ni yàlla dogale mu ñibbisi. gannaaw Émirats arabes unis ak Oman ak Qatar. mi ngi nii toog ak rakkam yi nekk ci wetam yépp. jafe na pour ñu mën a tudd ñëpp ndax fa tabarakallahu suñu kilifa di suñu sëriñ yi nga xam ni sëtu Cheikh El Hadji Malick lañu, di sëtu Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu ak magam ya ak rakkam ya, ñoom ñëpp dugg
jiitu nañu ci tudd turu ñooñu ñëpp di bokk gi muy sëriñ maam Abdul Hamid si bu Cheikh Seydi Abdoul Aziz Al Amin, muy magam Cheikh Mouhamadul Moustapha si bu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, fa tabarakallahu. muy suñu doomu baay di suñu doomu mag docteur Pape Makhtar Kébé bu Baye El Hadji Malick Kébé. ak ki nga xam ni moo doon joxe kàddu yi muy suñu rak Seyid Al Khalifa Abou Bakri Niang di njabootu Cheikh Al Hadji Malick, yàlla tegoon ko ci loxo Cheikh Seydi Abdoul Aziz Al Amin ci ndigalu waajuram yu tedd ya mu yar ko mook mbayloo ñoom Paté Diop ñoom ñi nga xam ni ñu ngi ci biir organisation bi ànd ceeg seen mag yu baax yi mu di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz Al Amin ci keppaaru moom ci boppam ci keppaaru magam di sëtu Cheikh Al Hadji Malick di sëtu Cheikh Al Khalifa di doomu sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Jamil di taawam di sëtu mag ñi muy sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Jamil ak képp ku mu bokkal Sidi Jamil radiyallahu anhum, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ni mooy magu Pape Khalifa Sy Babacar bu sëriñ Abdoul Aziz. sëriñ Cheikh Tidiane Sy aju muy fédération daïra Ahmadiyya ak beneen pàcc ba ca des di daïra Ahmadiyya plus mu ñetti Mansour yooyu muy Mansour Diagne defe naa ni di Mansour Pouy ak Mansour Diagne Mansour Pouy xamuloo ñetteelu Mansour bi du soade waaw Mansour xam na ñëpp xam nañ ko tabarakallah. Korea defe naa ni waaw ñooñ ñëpp ànd ak nag le président international de COSCAS muy président Alxaaji Ousmane mi nga xam ni moom itam liggéey bu mucc ayib lay def ndax ñoom ñëpp dañu am cohésion ci wàllu liggéey bi ak membre yu ràññiku yi nga xam ne ñu ngi ci ñëpp nag di liggéey ci jokkalantey loxo jokkalantey xol ak xel ak xalaatin ak xalaat ba liggéey bu rafet bu mel nii mën a am ci organisation bii ngeen gis tey ñu ànd ceeg la haute autorité étatique du Sénégal muy son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ni ñëw na fi nemmiku si xalifa bi ak njabootu xadra bi ànd ak ay kilifa yu am taxawaay ci keppaaram gannaaw gi tam son excellence monsieur le premier ministre Hadj Ousmane Sonko ñëw na fi moom itam démb rek mi ngi fi woon
bi ñuy jox sëriñ bi ñoom jamaatu nuur as sunniya ci njiitu docteur Mouhamadul Mokhtar Cissé ñëpp xam poste yi mu mës a occupé yëpp ci biir Sénégal ci état bi ñu dénk ko mu taxaw ci anam bu rafet mook mbooleem collège des ingénieurs yi mu àndal ci liggéey bi ak juristes yi ak administrateurs yi ñu nekk ñu ràññi ko ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu réalisé gannaaw yàlla ci ndigalu sëñ Babacar Mouhamadul Mansour ak mbooleem njabootu xadra bi ak mbooleem jullit ñi ak mbooleem ñi am yéene yu rafet pour wane seen cofeel ci seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mi nga xam ni moom la ñu doon dundal ndono li mu fi bàyyi mook génération bu tedd ba mu àndaloon mbokk yi noonu rek la les générations se succèdent te ku ñëw rek il y aura toujours du pain sur la planche adduna kenn du ko mën a liggéey ba mu mat 100% da ngay liggéey pour des époques bien déterminées ba fa sa doole yam sa ingéniosité yam fa sa xarañ yam fa sa yéene yu rafet yam fa ak coobare yàlla ànd ak sa itte moo tax itte rek am solo soo demee ba yàlla ne la nag yow mën nga noppalu retraité yàlla na fekk ni ba ngay laata dem formé nga une autre génération ou d'autres générations yoo xam ni kenn du chômer dana fekk seen xel fees seen bopp fees ak xam-xam ak expérience seen xol yaatu laa biir ñu nangu jànkonteeg coono yi pour doon de véritables héritiers ndono yu dëggu ci li nga xam ni moo jëm ci li ñu war a taxawee gannaaw mag ñi te loolu feeñ na ba ci niñ ko waxee sànq ci ñoom Serigne Moustapha ak Serigne Habib ñoom ñi doon dem ci CRD yi ak CD yi ñooñu ñëpp nag Serigne bi nee na mu di monsieur le président de la république muy monsieur le premier ministre que ñu wóolu ak ña ñu wóolu mooy gouvernement bi nga xamee ni ñoom ñooy mën nga ni ñooy diraw al dawla sénégaliya mën nga ni ñooy ñu leen di tuddee armure bi république du Sénégal sol ngir taxaw contre vents et marées liggéeyal nation bi liggéeyal société bi liggéeyal sous-région bi ak Afrique liggéeyal adduna bi parce que nous sommes et nous faisons partie de ce monde nekk membre ci institution internationale yëpp te Sénégal xëy na tuuti na ci superficie waaye réew mu ràññiku la ci mag ñu baax yi borom xam-xam yu mës a jiite Sénégal avant l'indépendance post-indépendance et pré-indépendance et post-indépendance boobu ba léegi gis nañu ni Sénégal bari na ay nit ñu mës a am ñu am xam-xam lool représenté Afrique ak Sénégal ci institution internationale yi bokk na ca président Amadou Mahtar Mbow bokk na ca président Jacques Diouf FAO ak ñeneen ñu dul ñooñu su dee ñi nga xam ni singulièrement dañu nekk borom xam-xam liggéey bokk na ca ku mel ne Cheikh Anta Diop nekk suñu fierté nationale ak ñu bari ñoo xamee ni valeur lañu sûre pour Afrique kenn demul mu des gannaaw waaye Sénégal nag ci biir Afrique tam tabarkalla loolu moo ñëw ba ci tey gouvernement bu bees bii fi nekk di yaakaaru Sénégal yëpp di yaakaaru Afrique di yaakaaru adduna bi yal na leen yàlla dimbale muy président muy premier ministre muy monsieur le ministre yaag sa mbokk ministre yi nga fi àndal ci délégation bu tedd bi lim nañ fi seen tur sànq yow yàlla teg la ci ndigalu yàlla mu jaarale ko ci ngëm-ngëmu ak yaakaaru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ci mu wóolu def ko premier ministre moom itam muy liggéeykat bu wéer te wóor ñoom ñu toog càmbar gëstu ba xam ni yéen ñii
vous êtes une équipe gagnante góor ak jigéen ministre yeeg secrétaire d'État yeeg directeur de service yi en général wala sax totalement moo tax yal na leen yàlla dimbale ba la ngeen bëgg ci Sénégal ci progrès bëgg ko ci développement bëgg ko ci stabilité ak sérénité ñi fi nekk di dund di ay citoyens yàlla teg leen ci seen kanam ci keppaaru président premier ministre yàlla jàppale leen ba ngeen mën a réaliser loolu le peuple sénégalais loolu sëñ Babacar Mansour ne mi ngi leen ko ñaanal bu baax a baax ndax ku leen ñaanal boppam la ñaanal bàyyam alxaaji Abdoul Aziz dafa doon wax naan Sénégal suñu gaal la gaal nag dañu war a àndandoo sàmm ko quels que soient les tumultes que le bateau rencontre sur l'océan de la vie de tous les jours, la vie de tous les ans, la vie des vivants qui vivent sur terre. ñëpp war a am esprit de partage, de cohésion, de responsabilité, de participation responsable ndax ku ko ci deful tam yàlla dina la ko laaj ëllëg ndax yent bi saa sallam nee na xubbul watan bëgg sa réew sopp sa réew yéeni sa réew sa bakkan sa bopp minal imaan yi bokk na ci ngëm yàlla moo tax sëriñ bi nee na yal na leen yàlla jàppale te yéene ji monsieur le président am ànd ceeg jawrinam ji jiite jawrin yi muy monsieur le premier ministre ak yéen ñi nga xam ni yéen a koy jàppale ci ñoo leen di jàppale ci liggéey bi feeñ na ci seen wax waaye feeñ na ci sa kàddu yu rafet yi nga xam ni jëmmali nga ko sa teewaay ngir wutu fi président ànd ak gouvernement bi yëpp ak membre yi fi teew ak ñi jiite état bi ñi nekk ci région bi muy le gouverneur de la région ak le préfet Mamadou Gueye min naa turam ndax tabarakallahu ñoo dëkkandoog moom fii ngeen président teg ko fi ak soxna Zeynabou Gueye Touré bi nga xam ni mooy président du conseil régional ak suñu doomu ndey suñu mbokkum taalibe suñu xarit suñu wëlëre muy monsieur le maire de la ville de Tivaouane Demba Diop Sy mi ñëpp di gërëm di sant ci jaarale ko ci xalifa bi jaarale ko ñu yéege ko ci xalifa bi di leen ko seedeel ci liggéeyam bu rafet ak équipe municipale bi koy jàppale. lii sëriñ Babacar yónni nag ñu wutu ko ci daf ci ànd ak comme ni ma ko waxee ñi mu bokk responsabilité bi muy jigéen muy góor muy jigéen di ay cousin am di ay frère am ay sœur am ku sant si ak ku santul si ka ca jiitu muy son excellence monsieur Chamsoudine Ndoye doomu soxna Umul Xayri si bu maam Alaaji Malick ancien ambassadeur du Sénégal dans beaucoup de pays comme l'Égypte, la Syrie, l'Arabie Saoudite ba dem retraite yal na yàlla guddal fanam may ko wér mi ngi fii di ñu dégg ak rakku sëriñ bi di xalifa bi muy sëriñ Abdoul Aziz Touré bu bàjjen soxna Aïda Sy Malick doomu Cheikh El Hadji Malick di doomu baay sëñ Hadi Touré mi nga xam ni maam El Hadji Malick moo ko yar te moo jàngal sëriñ Maodo Sy moo jàngal sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh boobu mokkal alquran muy sëriñ Moustapha Sy doomu soxna Nafisatu Sy Malick ci yaayam moo topp ci alaaji Mansour Bal Xawmi bàyyi xalifa bi waaye ci yaayam la alxaaji Abdoul Aziz Sy xalifa bi ñëpp xam topp ñoom ñëpp ñuy rakk sëñ Babacar Sy ak Sidi Ahmed Sy di magu sëñ Mouhamadul Habib Sy muy Pape Makhtar Sarr fële ca Paris di doomu soxna Roqaya Sy Malick alaaji Mansour Bal Xawmi moo topp ci soxna Roqaya Sy soxna Roqaya Sy moom itam am na doomam ju jigéen ju fi des muy soxna Aseetu Sarr ñoom ñëpp ñuy cousin wu sëñ Babacar Mansour ci ndono li la ñu bokk suñ fi nekkul itam war nañu tudd seen tur xam ni suñuy sëriñ lañu sëtu Cheikh El Hadji Malick lañu ak mag ñu baax ñi àndoon ak moom ñooñu ñëpp damay faral di leen tudd parce que fa ñuy toog dañu gis li ñuy wax ñu xam ni ñu ngi ci biir njaboot ga ñu jur tam xam ni ñu ngi ci biir war a ñëw dugg ci liggéey bi jàpp ci su amee ku ma fàtte yàlla na ma yàlla baal waaye su ma sañoon ñëpp laay tudd loolu nag sëñ Babacar Mansour nee na mi ngi ci réitéré appel solennel bu muy woowee képp koo xam ni
xam nga ni am nga place ci liggéey bi nga ñëw jàpp ci ndax sag bi sa sag la ndam li sa ndam la sagu réew mi la ndamu réew mi la sagu l'islam la sagu l'humanité tout entière la ñu jàpp ci liggéey bi ndax Sëriñ Maodo si bërki démb rek mi ngi koy wax ne yàlla nee na dafa yërëm nit ñi yërëm jaam yi distinguéwul kenn ak kenn du catholique du protestant du musulman dans toutes ses composantes de tariqa différentes muy chiite muy sunnite nous sommes tous des enfants d'Adam loolu la yàlla indi dogal ko su neexoon yàlla ñëpp nekk ca synagogue ya kenn du ci mën dara su nekkoon yàlla ñëpp nekk ca cathédrale yi kenn du ci mën dara su nekkoon yàlla ñëpp nekk ci grande mosquée yi kenn du ci mën dara mais yàlla moo tërale nii àdduna bi il nous faut donc respect mutuel dévouement mutuel loyauté mutuelle entre les adeptes de toutes les confessions qui puissent exister sur terre que l'on soit qui que l'on soit nañu bëggante soppante dimbalante Mame El Hadji Malick dafa mës a plaider pour loolu moo tax su tabaski daan ñëw daan na am xaru tabaskeem may daan na jënd ay xar spécial reyal ko ñu nekkoon ay catholique fii ci biir Tivaouane ne waa këram nañ leen ko defaral jox leen ay xar spécial du xaru tabaski ñu am waaye bëgguñu suñu yàpp yi ñu sant si ak njaay wàjj wi di xeeñ te fekk na séeréer yi nekk fi te duñ leen ci mosal loolu defe naa ne am na ko moom muy mbokk boo xam ni diggante séeréer ak tukulóor mën nañ ci wax lu bare ndax cousinage bi xam ne moo dox ci suñu diggante ak diggante ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ci ay ethnie ba ci loolu sax ci fraternisation la bokk ak humanisation ak socialisation boo xam ne nit ñi dañ ko war a am loolu yëpp nag dafa bokk ci léegi bu mam Maodo bàyyi kuy di relire toujours ay mbindam da nga ko ca gis moo tax téere yooyu yëpp dañ ko di traduire en français et en d'autres langues sëñ Babacar nag ne loolu yëpp dañ ko war a bàyyi xel kon sëñ Babacar ni kon mi ngi gërëm président ci taxawaayam mi ngi gërëm premier ministre ci taxawaayam ba démb ji weesu ak ñi mu àndaloon gannaaw président waaye mi ngi lay gërëm yow mi nga xam ni boobu ba léegi yaag un groupe de ministres et de leur ministère yéen a doon ànd ak njaboot gii di seen njaboot muy Cheikh Mouhamadul Moustapha muy Cheikh Mouhamadul Habib muy Alhaji Ousmane Samb le président de COSCAS mu ñoom Khalifa Niang Khalifa Lo ak képp koo xam ni taxaw na ci liggéey bi di dox di wax di jubbanti comme que mooy suñu slogan jubal jubbanti ba lépp loo xamee ni daan na xaw a déng mën a tegu ci raay bu wér te loolu def ngeen ko ba ci tey lu jëmoon ci CD ak CRD yi nga xam ni seen gouverneur bu tedd bi tàmbale ko sax ci seen préfet bu tedd bi préfet président gouverneur président ak état bi yow nga nekk seen kilifa taxaw nañ ci taxawaay bu rafet yaa ngi leen yàlla fay. gannaaw loolu ñu ngi nuyu te li ma wax nag maa ngi ñëpp ci ànd ñi toog fii bàyyiwuma ci kenn ku ma tudd turam ak ku ma tuddul turam te duma fi gën a yeewu wala ma am fi xam-xam wala ma am benn notoriété wala autorité pour wax hiérarchie rek la xalifa bi am ñun ñëpp ñu nekk ci keppaayam kenn seetul ci ñun ni yaa war a jiitu kenn waaye su demee ba jiital kenn tam dafa fekk ni mbokk yi yëpp ànd nañ ci waaw ndax ñoom ñëpp suñuy sëriñ lañu suñuy doomi sëriñ lañu suñu sëtu sëriñ lañu yal na yàlla yàggal seen taxawaay jàppale leen ci liggéey bi seen kër maam Cheikh El Hadji Malick Pape Makhtar Kébé Cheikh Pape Makhtar Kébé docteur sëñ Mouhamadou Moustapha Sy sëriñ Seydi Abdoul Hamid Sy Alhaji Khalifa Niang mi nga xam ni Alhaji Mansour Mbaye moo fi daan taxaw tey ji jarbaatam Alhaji Abdoul Aziz Mbaye maam Fama taxaw fi ngeen yore micro bi di ko joxe seen liggéey rafet na ak képp koo xam ni jàpp na ci gàmmu gi jàpp na ci taxawaay bi ba lii mën a am yal na leen yàlla fay yiw baada dalik natawajjahu bi xaalisi shukr wa taqdir wal irfani bil jamil asalatan an anfusina wa niyabatan an xalifatina wa cheikhina
وإمامنا الشيخ السيد أبي بكر سي ابن عمي وسمي الشيخ الحاج محمد المنصور سي ابن الشيخ الحاج مالك الذي أمرنا بأن نكون نائبين عنه وعن أخويه وصنويه الكريمين الشيخ السيد الحاج مالك سي ابن الشيخ الحاج عبد العزيز والشيخ السيد أبي بكر سي ابن الشيخ الحاج عبد العزيز وأخواتهم fàtte woon naa tudd soxna Aminta si xalifa ci jigéen ñi la bokk su nekkoon góor fii lay toog wala mu jiite ci jàkkay maam xalifa wala maam Alaaji Maalik wala soxna Roqaya si xalifa bu maam xalifa wala soxna Umul Xayri si bu sëriñ Abdul Aziz Dabbaax ak i rakkam soxna Ayda Sey ngi ni soxna Safiyatu Sey ngi ni di ay rakkam ak soxna Safiyatu si Mouhamadul Habib ak i rakkam jigéen ñi ci la ñu su amee relation ak équilibre dans nos familles, dans notre société, dans les partis politiques, dans les syndicats, dans la vie de tous les Sénégalais lambda, tous les jours, c'est grâce aux femmes. waaye tàccu leen waay jigéen ñi dañ leen war a jox xel jigéen ñi dañ leen war a bàyyi xel yërëm leen sopp leen dimbale leen ci lu ñu mën sëñ Babacar Mansour toujours daf koy wax bàyyim Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ba ci mujj dundam dafa doon wax naan maa ngi ñaan ngeen bàyyi xel jigéen ñi maa ngi ñaan yéen maa ngi ñaan ngeen bàyyi xel jigéen ñi maa ngi ñaan sala wa abnaiha albararati alkiram xaasatan sayidina alxasan wa sayidina alxusayn umanai aw aminay shababi ahli aljanna wa amirayhim laqad sacidna bi hadihi alkalimat النابعة من قلب حنون مخلص مثل قلب جلالة الملك أمير المؤمنين سيدنا محمد السادس أعز الله أمره والذي أرسل هذا الوفد السامي كعادته وكعادة سلفه الصالح مولانا الحسن الثاني الذي كان خير سلف مع والده الكريم جلالة الملك المغفور له مع أبنائه البررة الكرام جلالة الملك محمد الخامس طيب الله سراه وسر جميع ذريته وسلفه الصالح. سرين بابكر سي يتقدم إليكم بأخلص التمنيات وأصدق التشكرات والمحبة والوفاء بهذه العهود والمواثيق التي ورثها أبا عن جد إلى وقتنا هذا من لدن جده الشيخ الحاج مالك وسلفه عبر أبناء الشيخ الحاج مالك إلى شخصيته المباركة التي هو الآن بإذن الله خليفة هذه الحضرة المالكية المجيدة. نسأل الله أن يديم نعم الصحة والعافية والتوفيق على جلالة الملك أمير المؤمنين سيدنا محمد السادس وعلى أسرته الكريمة وولي عهده المحبوب صاحب السمو الملكي الأمير مولاي الحسن ولي العهد وجميع وأخيه وصنبه الأمير صاحب السمو الملكي الأمير المولى الرشيد وكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة والحكومة المغربية الشريفة والشعب المغربي الشقيق إن شاء الله حفاظا على العهود والمواثيق التي جعلها الله وخص بها المملكة المغربية والسنغال منذ مئات السنين إلى يومنا هذا. فالجالية المغربية بالسنغال جالية لها مكانتها في قلوب السنغاليين كما أن الجالية السنغالية والأفارقة والإفريقية بالمغرب لها مكانة عظيمة في قلب صاحب الجلالة
الذي يحن عليهم ويشفق عليهم ويكرمهم بمكرمات لا حد لها، جزاه الله عنا أحسن الجزاء. أنتم أيضا يا سادتنا أبناء الدول العربية التي لها ممثلون في السنغال كسفراء يمثلون بلدانهم المختلفة، وكنت قد سمعت عدة مرات يذكر من بينهم سفير المملكة العربية السعودية التي يمثل في هذه ربوع السنغال، هذا السنغال الذي هو شقيق لكافة هذه الدول التي تمثلونها، وأعني به جلالة الملك خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، الذي نبلغ إليه عبر سفيره بالسنغال تشكرات الخليفة أخينا وشيخنا السيد الشيخ أبي بكر السي محمد المنصور له ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان آل سعود وكافة أفراد الأسرة الملكية السعودية الشريفة وكافة أفراد الشعب السعودي الشقيق الذي يفتح الله ذراعه دائما، ذراع أهل هذا الشعب لاستقبال المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها كمعتمرين وحجيج في كل حين. كما نبلغ تحياتي وشكري السيد الخليفة إلى كافة سفراء الدول العربية والإسلامية كما ذكرت آنفا. Vous aussi, vos excellences, les ambassadeurs de tous les pays qui sont amis du Sénégal, accrédités au Sénégal, auprès de son excellence monsieur Bachir Diomaye Diakhar Faye, le khalife Serigne Babacar Sy Mansour nous a instruit de vous transmettre, comme l'a si bien fait notre neveu bien-aimé Cheikh Abdoul Hamid Sy et son frère Mohamed Moustapha. Le khalife nous a instruit de vous transmettre ses sincères remerciements et félicitations à l'occasion de cette fête universelle qui nous appartient à nous tous. Parce que nous ne devons pas oublier que nous, dans le Coran, nous respectons tous les prophètes que le bon Dieu a envoyés sur terre. Et nous lisons toujours dans la sourate la Vache, vers la fin de cette sourate, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Le bon Dieu a instruit le prophète Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dont nous célébrons la naissance. Cette naissance qui doit être pour nous vraiment un point culminant d'un appel solennel des musulmans à l'endroit de nos frères qui sont sous d'autres coupoles tels que nos frères abrahamiques, que sont les juifs et les chrétiens et les protestants. Parce que nous sommes tous des enfants d'Abraham. Sa Majesté le roi Hassan II avait l'habitude de citer tout ce que je viens de dire tout à l'heure, lorsqu'il appelait à l'unisson tout le monde, tous les enfants de toutes ces confessions monothéistes. Donc, parmi les ambassadeurs, il y a des catholiques, peut-être qu'il y a aussi quelqu'un d'une culture et d'une obédience israélite. Mais nous sommes tous des créatures de Dieu et nous partageons le monde, qu'on le veuille ou non. Donc nous devons vivre dans la communion, dans la quête d'une paix durable entre nos pays, et que cela passe par nos institutions que dirigent nos chefs d'État, le pouvoir exécutif, et nos députés, le pouvoir législatif, et nos juristes, le pouvoir judiciaire.
et nos peuples, bien sûr, nos peuples lambda, dont moi je fais partie. En dehors de cela, cette reconnaissance doit vous être adressée, raison pour laquelle Serigne Babacar Mansour vous remercie infiniment de votre présence parmi nous, ainsi que tous ses frères et sœurs et tous ses enfants qui sont là et tous les membres de cette congrégation Tijaniya à laquelle qui est affiliée à Cheikh Tijani, notre maître, dont la ville sainte de Fès est sa dernière demeure. Ainsi, nous saluons tout le monde donc. So we are also sending our thanks and our gratitude and everything that may let you know, you guys who are speaking English, that Serigne Babacar Mansour is so proud of you, our Khalif. By being the servant of God whom give us instruction for welcoming you in this holy city of Tivaouane. I have said that last year. We are all son and daughter of Adam and Eve, and we share this world, and for that we have to be united together. However might be our confession, however might be our religion, we are all of us people of God. We thank you so much on behalf of Serigne Babacar Sy Mansour. This was my word that I received from him, and that I had to extend to all of you guys, not just to you, but to the entire world, because today we know that many parts in the world, in Africa, America, Europe, Australia, and everywhere, a lot of Muslims are celebrating Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And by celebrating Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we celebrate the whole prophet of God, which are representing a number of 100,000 and 120,000 prophets that God really sent to the world. Maybe we know some of them, like these 25 prophets that the Quran is giving names and life style and history. We have among these prophets the best 5 ones, whom are Noah, Ulul Azm, Noah, Moses, Jesus Christ, Abraham, Moses, Jesus Christ, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Because we know as Muslims that we cannot be accepted by God without recognizing all of these prophets who precede Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May God bless them all, and may God bless you also. Nasalullah an yaktuba lakum al-jaza al-hasana wal-awfa ya ma'shara al-ikhwa al-hadirin ma'ana fi hadha al-yawm al-aghar al-mubarak. نطلب من الله أن يطيل أن يبارك في أعمار رؤسائنا وأشياخنا وخلفائنا وفينا نحن جميعا كذرية لهم. ñu ngi ñaan yàlla guddal fanu Serigne Babacar Mansour, defal ko jàmm ak rakam yu baax yi ma fa tudd ak ñun ñëpp njabootu xadra bi, ñun ñëpp njabootam lañu. yàlla guddal fanu suñu njiit yi fi nekk, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Hadji Ousmane Sonko ak ministre bu tedd bii di Jean-Baptiste Tine, le ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak kilifa yu tedd yi mu ànd ci ministre bi yëpp nga xam ne ñëw nañu, ak ñiy liggéey ci wetu président, ñiy liggéey ci wetu premier ministre, ak ñiy liggéeyal état bi ci gouvernement bi, moo xam ministre lañu, secrétaire d'État, chef de service, gouverneur, préfet, sous-préfet et chef de service partout, ba ci suñu maire bi wax naa ko sànq, ak képp koo xam ne teew na fi.